soxna si fi nga teg sa tànk dañ koy rafet te ku ko gis aussi lenn dong ngay mën a xalaat tàllal la loxo ne la soxna si ñaanalal suñu réew balaa du naan la ñaanalal suñu réew nag dañ lay ñaanal yal na yàlla dëgëral sa taxawaay may la wér et tàllal la loxo ne la ñaanalal Sénégal noo ngi ci année pré-électorale suñu génnee Sénégal xool dëkk yu ñu wër yëpp fi mu ne musiba yeeg balaa yi bari na accident yi bari na suñu xoolee fan yi ci ginnaaw Sénégal metti na accident yi bari na dund bi aussi xaw na metti ñuy ñaan soxna si tàllal loxo ñaanalal Sénégal ngir nu am jàmm jàmm si la lépp xaj suñu xoolee tànt bi Kazu Rajab bi tey Samba wax na ko ñëpp nee nañu macha allah neex na organisation bi rafet na luñ fi déglu yëpp neex na mais loolu leen donc moo ko lal jàmm su jàmm amuloon yaakaar naa ne duñu toog fii di feete Kazu Rajab moo tax soxna si ñoo ngi ñaan nga ñaanal Sénégal ñu am jàmm ñaanal askan wi aussi dund gi am na jafe-jafe mais jafe-jafe bi Sénégal yëpp la mais aussi àdduna bi yëpp la comme fépp la nan ñaan yàlla jàmm taw si suñu Sénégal jàmm taw si dëkk yu ñu wër yëpp ba ñu mën a am vraiment taw feex mën a dem si kanam ginnaaw loolu te ne ñaan soxna si nga ñaaxal ñu askan wi ñaaxal ñu askan wi par rapport ak jàmm mais aussi tali bi fan yii nu génn gis nañ ne accident yi bari na te accident yi nu mu bëree lépp lu ñuy wax mooy lan lu si bari oto yi mën nañu bon tali bi xaw na doy waar mais lu si bari si chauffeur si la de chauffeur si njaboot gi la nu bokk ñu ñaan leen ñu def ndànk respecter le code de la route et yaakaar naa ne loolu si amee Sénégal dina mën a am jàmm